Assalamualaikum. Tok ya isa mo ñew tay di len nuyu di len ziar bu baax di nuyu abonné yi di len jox sen waccu way di len indil tay ben recette bu neex bu simple bo xamné mom ñepp war nañ ko ma essayer togal ko njabot ji muy muy farci de viande hachée avec pomme de terre mom lay def tay ben farci la bo xamné dang koy deub ba mu neex gas pomme de terre bi ba mu gis nga pomme de terre bi nima ko gassé après na len won niñ koy défaré ci lañ koy sol ba mu fess dal di ko togg ci pol bi wa ñu ko ma wax len nak recette bi ci dem yépp persil bi lach persil chinois dina am poivron vert touti rek touti kani touti poivron rouge mom lay jël deub ko wa mom lay bolé ni deub ko mom ak viande hachée bi mom lay deub ak laaj bi def ci pobar ak tuti xorom mom lañuy deub ci gënne gi légui waaw dina am ñaari kuddu tomate concentré tomate lokati ñaari kuddu dina am fromage râpé dina ko am dina am tuti ñetti doomu tomate fraîche mo nek nonu dina am poivron vert jaune rouge ak laaj waaw tay vert ak rouge la am ak laaj mom day am ci rosi bi dina am soplé lu tollo genn wa libre soplé mo nek ni dina am benn nen pour farci bi wa bokay deub dang ci def nen def ci benn kuddu fari mo nek nonu dina am touti nokos rek ko xamné dina ko def ci sauce bi wa ñu dal di ko ak fromage gruyère bi bo paré dang ko ci suy yoy lañuy def tay dal di ko commencer ci bismillahir rahmanir rahim légui pomme de terre bi gis nga ci gudday bi la ko dag ndax mu meuna am xoutay bu baax legui sa kuddu bu ndaw bi rek ngay jël ci di def ni tax di ko dokati ni digg bi ba nga am xoutay bi nga bëgg ni nga koy def ya pomme de terre bi ok da di ko xoss ni ma am sa potay bi nga bëgg gis nga da di ko tek jël benen bi tamit wal ngi ni rek di bi ngay jël ma am xoutay bo xamné di nga ci mëna duggal farci de viande hachée bi ngo ñu lay koy défé yépp bo mu xoot gis nga ko nga xamné di nga mëna def fi viande hachée bi waaw légui gis nga gas na pomme de terre bi yépp gas na digg bi légui gis nga yi ma ci génné mi ngi nonu yi ma ko dokkaté yi ñoo ci génn légui li dama koy baxal day and ak ci bi dama koy baxal fi def ci tuti xorom bu ñoré mo day and ak viande hachée bi légi nek ñu deub bi yanda ci waaw légui ma deub persil chinois ak persil genn walu kani touti poivron rouge ak lach ak vert légui ma def ci touti poivron ci touti poivron ay ci def touti xorom wa legui gis nga mopp na legui nak lima ci def moy viande hachée bi la ci def ben kuddu bu mak farine
kutu bu ndaw la yo rek motax ma def ñaari kutu dal di bolé yépp da légui dama ci def ben kutu bu ndaw bu tamaté ben kutu bu ndaw rek tout c'est rek bu dé liber la té kilo la nga def ben kutu bu mat comme mélanger da légui dama ci def nen bi dal di mélanger wa legui nak ma def ci pomme de terre bima don baxal da di debbat mu mok wa legui ma do ci sapley bi da di ci def poivron haché ak laaj tuti tuti param ak ben ñaari fobu laurier da legi ma sanni ci ñaari fobu laurier tuti couple bi aw la ma def ci tomate bi waaw ma def ci sama nokos bi ben kuddu nokos man ci muy roti dama bëgg mu am fa mu am xet bu neex legi ma def ci tomate fraîche bi tuti def tomate bi wa legui gis nga soplé bi baxna ni ma def tomate bi mi ngi parfumé am xet bu neex tax nokko royal bi ma ci def ak poivron bek laaj bi ngay rosi ak laurier bi pomme de terre baangi ni may jël ci farce viande hachée bi da di ko ci tek ni dugal ko ci biir gis nga yo fay defé wala ñi defé yépp bës ko si nii ba mu taxaw léegi nangoo daal di teg waa léegi xaar ma ñulu waa léegi ñulug naa da ngay def ñulug bu yem rek comme ça du muur kii bi yépp da ngay def ñulug bu yem rek nga xam ne da ngay wàññi sa gaz moom mooy togg pomme de terre beeg kii bi ba mu ñor xom farce viande hachée bi waa léegi gis nga danga koy teg ndànk li nga koy rangelé ci pool boo ko toggee ci pool nag moo gën ni dajale leen ñu wéeru ndax mu bañ wadd mu nga gis nga léegi ñulug bu yem rek ngay def di ko togg ba mu ñor léegi dama koy tëj wàññi sama gaz wàññi bu wàññeeku bu ko defee pomme de terre bi bañ seey lépp ñor xom léegi dama koy tëj waa léegi gis nga mi ngi kii damay teg muy bàyyi ko muy ñor ndànk ba kii bi ñor gis nga léegi boo tourné sax day dem ci côté bi waa nii boo tourné nii gis nga waa léegi da nga koy tourné nii bàyyi ndawal di ñor waaw mais feu doux
té bu len jéxé jéxé bu bari waaw nank ngay naxanté ak mom ba mu ëlbeutiku nga wañi sa gaz bayiko muy ñor ndax ba ci kanam wa légui gis nga sama ti bi nak légui presque ñor na presque ñor na pomme de terre bi ñor na ba paré damay xaar touti rek mu da di fer togg len ko neex na trop vraiment awma len luma ci wax ludul RAS keur gi mom dañ ko bëgg lool xalé yépp ko bëgg parce que bu paré fi mu nekk ni damay xaar touti mu gëna fer ma da di sorti fromage gruyère bi ni ci kawam def ci touti persil mu da di paré ñu da di servir légui dama koy bayyi ndox mi gëna fer touti rek wa légui ma def touti poivre rek ci kaw touti poivre ak un peu de vinaigre bu mu bari nak touti rek ak vinaigre jammo bi ma sha Allah sen vinaigre bu neex bi légui nak damay dadi tek touti fromage gruyère ci kawam diko may awa awa sen yi moy plawam ak jibril jibril sel sen plat préféré la ñu ñu bëgg fromage waaw soxna sen tam mi ngi kaas neena ak mom mom moy filmé neena mom nak xana ak mohammed sen ma ca lugal da fi ñew neena ci la bok legi nak dama fay daldi tek persila ci def nonu daldi ko tuj tuti bayyi ki bi sey fromage bi wa legi gis nga mi ngi ni ma sha Allah sen plan ngi ni neex na safna rafetna waaw ma len koy yakal di len ko may yeen ñepp nak waaw tay ñuy xaar yeneen togg rek inshallah farci de viande hachée avec pomme de terre neex na trop ma sha Allah